asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi su ngeen gisee jataay bu tedd bii ci barab bu tedd bii di daarul xuddus ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha danañu xam ne la daan xew jege si na mooy bis boo xam ne day amee ci daarul islam Danki ci ñaar fukki fan ak benn ci mois de février bi ñu ne ci 2025 tombeeg ñaar fukki fan ak ñaar ci Chaban 1446 ci gàddaay gi ci ndigalul al cheikh Mouhamadinil Muntaqa ayyadahu llahu wa nasarahu wa ataalu baqaahu fina ñoo ngi ñaan nun ñëpp sunu borom wonnu kiimaanu gudd fan ci jëmmam ci turu ak kilifteefu sëriñ Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moo tooge jataayu cheikh Mouhamadinil Moustapha waaye dafa jaar ci jëwriñam sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne moo tooge jataayu sëriñ Mbacke Madina tamat ko sëkkitam waaye itam fàttewut buntu këri cheikh Moustapha yëpp ndax ñoom ñëpp ay kilifa lañ te kenn ku nekk la war diggam ak moom yaa ngi koy taxawee. ci teewaayu sëriñ Modou Baara moom sëriñ Abdul Xadim mi nga xam ne mooy jël kàddu ci turu sëriñ Ahmadou ak ci teewaayu itam sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Maam Mor moom Cheikh Mamadou Fadal ak ci teewaayu sëriñ Bassirou Mbacke moom sëriñ Ahmed moom sëriñ Mouhamadul Amin moom Cheikhul Xadim ak ci teewaayu sëriñ Cheikh Thioro Mbacke moom sëriñ Ahmed moom Cheikh Mouhamadul Amin moom sëriñ Touba ak ci teewaayu sëriñ Abdul Xaadir Mbacke moom sëriñ Ibrahima Mbacke Hafsatu moom Cheikh Mamadul Moustapha ak ci teewaayu sëriñ Murtada Mbacke moom sëriñ Abdul Fattah moom Cheikh Mamadul Fadal ak ci teewaayu sëriñ Modou Xaban Mbacke moom sëriñ Moustapha Fadilou ak ci teewaayu sëriñ Baara Mbacke moom sëriñ Maam Mor Fadilou ak sëriñ Salihu Mbacke moom sëriñ Amsatu moom sëriñ Abdoul Ahad ak ci teewaayu sëriñ Abdoul Khadir Mbacke moom sëriñ Amar Fall Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Amin ak ci teewaayu sëriñ Abdoul Khadir Mbacke moom Cheikh Mouhamadul moom sëriñ Aliou moom Cheikh Mouhamadul Moustapha ak ci teewaayu sëriñ Abdoul Khadir Mbacke moom sëriñ Bassirou Mbacke moom sëriñ Modou Xaban ak ci teewaayu sëriñ Ahmed Mbacke Ahmadou Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Amin moom sëriñ Dan Xarilo ak ci teewaayu sëriñ Cheikhouna Silla moom soxna Momi moom soxna Ummi moom Cheikh Mouhamadul Moustapha ak ci teewaayu sëriñ Mouhamadou Lo moom soxna Khady moom soxna Ummi moom Cheikh Mouhamadul Moustapha ak ci teewaayu sëriñ Fallou Lo ñu gën koo xam ci sëriñ Fallou Lo saxaaba ci la ñuy yëkkatee sunu kàddu ni ñu leen ko waxee woon rek ci tàmbali bi ngir bis boo xam ne day am ci ñaar fukki fan ak benn ca daarul islam Danki muy bis boo xam ne sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Fallou mi nga xam ne moo toogee ab jotaayam moo koy woote waaye ren jii nag mu tombee itam jumaa joo xam ne da ko fa doon liggéey jumaa jo sotti ñu war ko ubbi waaye itam war faa teg xeeru daara alxuraan ak xam-xam joo xam ne ci bis boobu la ko bëgg a teg kon ngir bañ a guddal rek dañuy njëkkante ak waxtu wi jox sëriñ Modou Baara moom sëriñ Abdul Xadim mii ci sunu wet mu yëkkate ay kàddu ci turu sëriñ Ahmadul Mokhtar mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi mooy kilifa ak woote bi mooy kilifa ki nga xam ne itam moo woo mbokk yëpp muy sëriñ Moustapha moom sëriñ Fallou kon du ñu def lu jox kàddu gi sëriñ Modou Baara mu yëkkate ay kàddu ci turu sëriñ Ahmadul Mokhtar kon sëñ bi bismillah. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi yëkkati sama kàddu ci ndigalul Baye Ahmadul Mokhtar Mbacke mii fi nekkal Cheikh Mamadul Moustapha al Karim ci biir kilifteef googu itam mu yilifaale kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke mu Serigne Touba di guy mbind di nuyu jullit yëpp fépp fuñ fi mën a nekk rawatina mbokki taalibe yi nga xam ni seenub liggéey ci yàlla dañ koo jaarale ci Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadimu Rasulihi ci ndigalam laa leen di nuyoo di leen xamal ni
liggéey bu màgg bale mu doon defloo doomam ji di Cheikh Moustapha Mbackeem Cheikh Mouhamadul Fadal Mbackeem Serigne Modou Moustapha te àndoon koog moom dama fekke bis boobu muy bis bi muy teg doj wu njëkk wi foofu ci Daaru Salaam Danki mi ngi yëgal mbokki jullit yëpp di leen xamal ni liggéey boobu àgg na liggéey bi nag jumaay la woon joo xamante ni dañ koy dundale dëkk ba ci wàllu lislaam ndax daarul islaam la ko Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké tudde woon ba mu ko sancee te ku wax lislaam wax jàkka ku wax lislaam wax jumaay te xam ngeen ni nit yàlla yi waxtu wu ñuy dem fi barab di fa sanc la fa war a am lépp dañ koy yóbbaale ca bés boobu la ñuy yóbbaale lépp lu ci waxtoom jot nag ak kañ ko war a liggéeyloo bu agsee loola day sotti jumaay ji Cheikh Moustapha sëriñ bi nee na nga sant bu baax a baax sant sëñ Tuubaa bu baax a baax ndax saw sas la bés ba fa Cheikh Mouhamadoul Moustapha di dem la lépp sotti woon manoon na ko sa waajur moom fa bàyyi woon itam manoon na ko waaye mbirum sëñ Tuubaa mooy doxe ni kenn ku nekk ak lam la liggéeyloo ak waxtu wam koy liggéeyloo li kulli shay'in ajal boo gisee lu ne am waxtu inna rabbakumullahu alladi xalaqa as-samawati wal arda fii 6 ayyaam sun borom bi muy liggéey asamaan ak suuf dafa jël temps def ko ci juróom-ñaari fan te moo na innama amruhu isa arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun kun fayakun ma ngi ci loxoom waaye da ko séddale ay fan loolu mooy wane ni lu nekk dafa am waxtu ak lenn lu nekk kañ ko war a defloo liggéey bii nag nga ànd ak sëriñ bii mu jox la ci ndigal ànd ak yow teg xeer wu jëkk wi ñaanal la ci encouragé la ci nga ànd ko képp koo xamante ni moom nga bokkal Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké moom mii ak mboolem taalibe yi nekk ci sa gannaaw sëñ bi nee na sant na leen mi ngi yëgal àdduna bépp ni liggéey ba mu la joxoon ci daarul islaam muy Daaru Salaam Danki liggéey ba àgg na kon ñu war ko sanc 2 fukki fan ak benn ci weeru février bii ñu nekk ci daarul islaam ñu di ko julli itam julli gi itam julli tisbaar lay doon ajjuma julli ajjuma lay doon na ko bokk yëpp xame noonu sëñ bi itam nee na nga sant yàlla bu baax yaa ñi nga àndaloon liggéey bi ndax seenug pay moom waxu ko sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ni man bana masjidan lillahi ka mafxasi xataatin aw asxara bana laahu lahu baytan fil janna daf ni képp koo xam ne tabaxal nga yàlla ab néeg ci kaw suuf bu toll ni tàggum piccum parantaan picc la mu tuuti boo xamante ni yii naaw yëpp moo ciy nen ci kaw ci suuf yii naaw yëpp moo ciy nen ci suuf te lu tuuti la mu sallallahu alayhi wa sallam wax ni fi muy fàkk nen fa lu toll noonu képp ku ko tabaxal yàlla ci kaw suuf ab néeg te yàlla rekk tax wala lu ko gën a tuuti sunu borom dana la tabaxal ay njëndi bu ëllëgee ca àjjana kon yow ak ñi nga àndaloon liggéey bi muy sa bokki taalibe yu baax yi nekk ci sa ginnaaw biñ gisultul sa wayjur seen pas-pas ñu gën koo feddali ànd ak yow foo leen joxoñ ñu jëm fa tey doo leen joxoñ mukk fu leen Baye Ahmadul Maxtaar joxoñul kon sëñ bi sant na leen bu baax a baax ci taxaw bi ngeen taxaw ànd ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha mii liggéey bi bañ war a toll ci war koo sanc sa maam ju baax ja itam Cheikh Ahmadou Bamba abdullahi wa xadimu rasulihi dafa wax ni waccal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu saajida bépp barab bu ñuy tudd di ma tudd man xaadimu rasul yàlla na nga ko def muy barab boo xamante ni moo jàkk ak jumaay ñooy am ay xiima masjid mooy al mawdiu lasi yusjadu fiihi këri sëñ Tuubaa yëpp taxawaayu jàkk ak jumaay la taxawee lay symboliser nag mandargam lislaam ci dëkk boobu yow la ko sëñ Tuubaa dencaloon nga ànd ko njaboot gi ngeen taxawal ko muy jumaay ja sa way jur wa mënoon na ko waaye du cëram sëñ Tuubaa mooy def kenn ku nekk lam la sédd ak waxtu wam la ko sédd bu ñëwee day sotti kon sëñ bi nee na mi ngi lay ci sant bu baax te di ci gën a dalal sa xel bu baax itam di sant mboole mbokki taalibe yi aju ci kër gi te àndoon ak yow liggéey bi sëñ bi nag nee na mi ngi koy yëgal mbooleem ëtti këri sëñ Tuubaa yëpp
yi mbokkal sëñ Touba di ko yëgal seex si nga xamante ni ñoom it seen mbir mépp dañ koo aj ci sëñ Touba di koy yëgal itam mbokki jullit yi nga xamante ni ñoo bokk lislaam ndax jumaay la ñuy ubbi te wa annal masajida lillahi fala tad'u mahallaahi ahada jumaay moom yàllaa ko moom ni nu bokkee yàlla bokkee ni lislaam noonu lañ bokke barab bee bokk li ñuy woote kon sëñ bi nee na woote bi yaatal na ko ba ci jullit ñëpp fépp fuñ fi mën a nekk nañ xam ni bis boobu seen bis la jumaay ja seen jumaay la lañ fay woote noo ko bokk mooy jaamu yàlla ak dundal lislaam ak gën a feddali sunu taalibe ci sëñ Tuubaa bis la nag boo xamante ni ku ko wuute ku ne wuute nga yiw woo xamante ni mënoo koo dabuwaat ci bis boobu loola nag ginnaaw yiwa nga fa woo xam ni ku fa ñëw am ca moo tax sëriñ bi yaatal woote bi ba ci jullit ñëpp su sañoon lu baax fu mu nekk ñëpp bokk ko moo tax Baye Ahmadou Makhtar mi ngi yaatal woote bi di ko jëmee ci jullit ñëpp rawatina taalibay murit yi nga xamante ni seen pas-pas ci sëriñ Touba rek la nekk kon bis ba itam sëriñ bi nee na dañ koy boole di ci fàttaliku Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbakkeem sëriñ Mouhamadoul Moustapha nekkoon jàmbaare l'islam joo xamante ni xol bi sete xam-xam bi sete woon noonu la Pastef bi ak taalibe gi selle woon nit la woon koo xamante ni léppam da ko ajoon ci sëñ Tuba xam na li mu war a xam mel na li mu war a mel li war a nekk ci moom ci xam-xam lépp mi ngi ci waaye ni xam-xam bi sete xol bi sete noonu la ak taalibeem sete léppam da doon sëriñ Tuba di dox doxinu murit di wax waxinu murit di mel melokaanu murit te lépp di lu wér ci xolam kon nag bu bisam dikkee képp ku ànd ak moom wala ku ko xamoon war nga teew ca bis boobee ngir fàttaliku gunge njaboot gi itam ci taxawaay bi nga xamante ni am nañ ko ci dëkk boobee am ko ci liggéey bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké bàyyee na leen ko te bàyyee na fi ñu am jom am itam ay kilifa yu leen téyel seen bopp ci ñaan ak ci gunge leen ak ci ñemeloo leen bañ bëggatuñ dara lu may lislaam xoolatuñ fenn fu leen sëñ Tuba xoolloo Cheikh Mouhamadoul Moustapha mii bi way juram di dem ndaw la waaye sëñ Touba amul ndaw lu jotagul la am li kulli shay'in ajal lu jot di mag wala lu at yi néewit jëf-jëfi mag bare na ko la ëppi at lii nga defoo ko kon sëñ Touba amul gone ku muy liggéeyloo rek la am fee nag la fa nekk yow la ko liggéeyloo sëñ Amadou Makhtar sant na la bu baax ci taxawaay bi nga xamante ne taxaw nga ko dëkk boobu ak taxawaay bi nga taxawee njabootu Cheikh Mouhamadoul Fadal te taxawaay bi ci jiitu nee na sa jëmm la mel noo xamante ni ku la gis du yàpp Cheikh Mouhamadoul Fadal du rëccu du dellu ginnaaw du yox-yoxi ndax itam boo amee sa kilifa soo sañoon boo ko gisee rek mu gën a dëgëral sa pas-pas ku la gis ku ne xelam day gën a dal ci sëñ Fallou xelam day gën a dal ci liggéey bii mu la bàyyee sëriñ bi mi ngi lay sant bu baax te di la ñaanal te di la encouragé tey gën a dalal sa xel sëñ bi Bassirou wax na léegi ni boo noppee bu ñu ubbee jumaa ji ba noppi dañ fay teg beneen xeer mooy li ma la wax ni sëñ bi buy ñëw lépp lay ëndaale tey nun ni ñuy doxe mooy fa isa faraxta fansab loo noppi songal leneen kon yal na yàlla àggale lépp lii àggit yal na yàlla def ni ko sëñ Touba bëggee nu téyee ko noonu te nekk fa nekkiin wi sëñ Touba bëgg ñu nekk ko fa sëñ bi sant na la baax sant na njaboot gi yëpp mi ngi woo jullit ñëpp ci bis boobu bàyyiwul kenn wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon du ñu guddal dañuy jox sëriñ Bara Dieng mu yëkkati kàddoom moom itam ci turu Daarul Islam Danki ak tund wa ci taxawaay yoo xam ne moom lañ war a taxaw ci bis bi nga xam ne mi ngi ñëw. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi jot li suñu kàddu di nuyu sëñ Ahmadou Khadim mii ci kàddu yu rafet yi mu jàllale yëpp di jël kàddu ci turu waa Daarul Islam Danki gépp di jiital ci kàddu yi sëriñ Modou Gueye mi nga xam ne mooy magum dëkk ba ak mboolem ña ne ci dëkk ba ñëpp góor ñu jigéen ñi mag ñaan ndaw ña di leen xamal ne sëriñ bi lii muy woote daana ci bopp bi waaye noonu la ko wooteel ndax dëkk ku fa nekk ñu defal la fa jumaa yaa ngi ko defal ndax jumaa ji noo ciy julli noo ciy def lépp kon noonu la ko defal kon nag nee na mi ngi soññ ñëpp rawatina dëkk yi nga xam ne ñoo wër Daarul Islam Danki tàmbale ko Daaru Minam Bayla ci njiitu ci turu sëñ Fallou Mbacké moom sëñ Fallou ak waa Taïf waa Bayla waa Minam Sarr waa Daaru Ndiaye ak waa Bombali ak mboolem dëkk bu wër dëkk ba rek sëñ ne mi ngi lay woo di la soññi ci bis bi te xam ne bis bi rek la am ndax bis bi dañ ko daa woote daa ji màggalal sëñ Fallou ren na dañ ko boole ubbital jumaa
ubbitu jumaa ji dañoo bëgg bu ñu xëyee jàng fay kaamil ak xasida balaa yu bëree bëri dañ ko daa màggale doo ko ubbi jumaa ji loolu nag ñu nekk ci dëkk bi ñoo war a jiitu ku ne ñu faral leen war a bàyyi kon suñ bi nee na ngeen xam ne gan ñi fa ñëw yéen la ñuy fekk si ngeen ubbi kër yi te yaatal ko te dalal gan ñi te gan koy ganale bu ñu dana fay fekk nga gunge ko ba mu dem nga doog dellu sa kër kon ne mi ngi woo ñëpp bayiwul kenn képp koo xam ne mas ngaa dëkk Daaru Salaam Danki ak foo mën ne ci àdduna sëñ bi ne mi ngi lay woo boo mënee ñëw nga ñëw boo mënta ñëw nga yéene waaye dogalu ngànt kenn na ñëpp ñëw ci bis bi ndax bis bi bis bu fonk la boo xam ne bu sañoon ku nitam dana ko fekk kon nag sëñ bi nee na mi ngi soññ ñëpp daal bawul kenn ngànt kenn na ñëpp ñëw te yaatal kër yi dalal gan yi te xam ne lii ñuy def noonu lañ koy defal nit ñi ñu koy defal dara te kilifa di ko defal da nga caa war a jiitu lu ku ñëw fekk la fa ko dem bàyyi la fa kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Bara kàddu yi gàtt na waaye jot na kon du ñu guddal dañuy jox kàddu gi sëriñ Mbacke Lo mi nga xam ne mooy wax ci turu sëriñ Moustapha moom sëriñ Fallou moom Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne mooy woote bis bi ci turu kilifaam ni mu ko waxee léegi sëriñ Ahmadul Muxtaar ak ci kilifteefam mu yëkkati ay kàddu ci turu sëriñ Moustapha kon sëriñ Mbacke bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu xam naa kàddu gi de sax du gudd ci turu sëriñ Moustapha mi nga xam ne mooy woote bis bi ci turu sëriñ Ahmadul Muxtaar moom la ñuy jottalil ay kàddu rek waaye kàddu yu du leen du nee na mënoon na kàddu yi sax mënoon na ko bañ a def ndax sëñ Mouhamadou mi nga xam ne moo doon wax ci kàddu sëriñ Ahmadou jotal na lépp te matal na lépp te fa inna xusnal amali fi ikmaalihi lépp jot na te mat na te waru ci woon a jol ay kàddu waaye kàddu yi cant la rek ak kàddu yu ngërëm yoo xam ne munu koo ñàkk jottali di dolliwaat di soññaatit ay bokkam yi nga xam ne ñoom la àndaloon doon liggéey bii rek ci bëgg-bëggub sëriñ Fallou mi nga xam ne moom la toogee ab toogaayam tey muy jubluk sëriñ Cheikh Moustapha ga te doon jubluk sëriñ Touba Cheikh Moustapha diirub lim fi nekk lépp mott li yéere sëriñ bi ci dëkkam bii ci la nekkoon ndax loolu la ko sëriñ Touba digaloon ba wax ko ne ko bayit wu amir woowee wa isa ay xasat ka urubul ida fa nabilla amiran su ma nam ca la nekk ba mu fiy jóge Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne moom la wutu ca barab bee di daarul islam jublu Cheikh Moustapha dong la amoon akuk bëggam musta am gënoon jublu diiru bu mu ñibbisee ci réew mi ba bis biñ ko noppee gis Cheikh Moustapha nee na ci bëgguk Cheikh Moustapha dong ci la nekkoon loola mooy dëkk bi di daarul islam ba mu fay ñëw dafa wax ne barabi Cheikh Moustapha yi nañ natt barab ba nam toll ñu def ko ku dem ci dëkk ba loola nga fay gis jàkka jee ñu fay defarit dafa natt Taïf gi nga xam ne moo dëkkub Cheikh Moustapha la boo xam ne ci dëkk yi gën a siiw la mu natt barab ba gamaat ba ñëpp xam nañ barab ba nam ko natte woon yooyu yëpp da ca doon jubloo barkeeloo ca liggéeyub Cheikh Moustapha ba mu koy liggéeyloo foofa yooyu yëpp sëñ Fallu di wax ne lépp lu am Taïf wala ci am barab boo xam ne Cheikh Moustapha moo ko moom yéene jëm am Touba moom la am ci barab yëpp yéene ji joojee nag nee na dana ko àggale ci dëkk bi loolu képp ku daan waxtaan ak moom dégg nga loola ci aw kàddoom dégg nga ko ci sam nopp Cheikh Moustapha nag nee na jubluk sëriñ Fallu googee moom la bëgg moom dong ci la nekk di ko wéyal mooy sëñ Fallu ni ko sëñ Modou Bara waxee léegi keroog ba nga xamee ne Cheikh Moustapha am na ndigalul nekk ca barab boobee keroog la suñ borom sottaloon lépp waaye nag lenn lu ci ne dana ko wutal dig boo xam ne suñu ca àggee ca bis boobee ca la koy àggale kon alhamdulilah ba ko suñ borom sottalee ca moom yàlla nañ ko muurloo ak mboolem njaboot gépp muy jublu defar fa ay taalibe defaroo fa njaboot gi nga xam ne ñooy ñëw ëllëg ñu defar leen fa jàngal leen it njàngale mag ñi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko te sëriñ Cheikh Mbacke waxoon ne wa alal xalaf an yasuunu asaara salaf nee na loolu dong moo tax mu bëgg yitte yooju indiasaat yam fay def yëpp mu àggale ko sàmm ndonal mag ña nga xam ne ñoom lañ fi bàyyi ba ku fa jaar xam ne fii que nit ku baax jaaroon na fi doon na fi liggéeyal yàlla nee na jubluwaay booba dong la am tàmbale na ko ca kër ga jumaa ja moom la ñuy bëgg a jullee moom la sëñ Basiru wax léegi maa ngi fay taxawoot daaray alxuraan ak daaray xam-xam joo xam ne tàmbali na ndax ne ko sëñ Modou Bara waxee léegi ab murit moom du wàcc
jumaa ja noppi na ña ngay tàmbali liggéeyu daara ja kon leneen ak leneen lépp loo xam ne yéene la joo xam ne sëñ Tuubaa amoon na ko doon ko ñaan ci dëkkam bii Cheikh Moussa doon ko ci liggéeyal ba noppi koo gis Sëriñ Fallu nekk ca loola nee na moom mit ca loola donc ci la fas yéene nekk kon kàddu yooyu donc la waxoon ne nañ ko jottalil xam naa la ca des incha allah bu ñu àggee ca bis ba danañ ko jottali nee na mi ngi sant ñëpp di jaajuwaat nag ci kanamu waajuram wii fi nekk di Cheikh Ahmadul Muxtaar di ñaan suñu borom ñëpp ñaanal ko mu yàgg fi te wér njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw min ñëpp suñu borom bàyyi leen fi ba mboolem nasiir yi ak naal yi ak jubluwaay yëpp yi nga xam ne amoon na ci yéene ci barabi Cheikh Moustapha yëpp suñu borom àggaleel ko